lan moo fi jar ay mandat d'arrêt lan moo tax Ousmane président Macky Sall ne kutu kut nañ arrêté Ousmane Sonko fan la ko teg ak arrêté boobu ñu koy arrêté dañ ko war a écouter dañu war a entendre sur le fond ana Seri Mohamed Mbaye Antoine Diome dañ ko war a interpeller Dior Ndiaye dañ ko war a interpeller parce que dañu tudd seen tur ci affaire Sweet Beauté bi warul yam ci Ndeye Khady Ndiaye rek ak Ousmane Sonko beneen bi mooy nag kilifa yëpp xam bu baax a baax ni Sénégal instant yi nii Sénégalais yi ñoo ko mën a libérer Sénégalais yi ñoo ko mën a sauver ñun rek la jeunesse ñoo mën a sauver Sénégal te ni ñu koy sauver mooy état de droit république devoir la ci citoyen bu nekk nga taxaw boo d'accordul nga ni d'accorduma je m'adresse à la jeunesse nag message bii nii devoir la ki citoyen bu ne boo d'accordul nga ni d'accorduma te d'accorduma ci dafa bokk loolu mooy république loolu mooy démocratie te ñoom démocratie la ñu woote léegi nag bu fekkee ne ñoom dañoo dem topp tubaab bi ba dugg ci ndëgg sërëx yoo xam ne ba tëx nañ ci ba yegg foo xamante ni ñoom mënutuñ dellu ginnaaw c'est leur problème mais en tout cas le peuple est là te billaay wallaay xam nga ñoom dañoo wax naan force reste à la loi léegi force reste au peuple dafa leer léegi ñoom te ñoom xam nañ ko léegi nag ma ne bépp doomu Sénégal boo xam ne Sénégal ñor na la nga bëgg ñu tàqali ko ci buumu njàmm gi nga xamante ni depuis 60 ans ñi ci nekk Abdou Diouf Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall muy buumu njàmm boo xam daf ñu yeewu buum ci baat parce que amul kenn ku nekk pouvoir fii bëgguñu moom ñu bàyyi la li jik Macky Sall sax du jik Ousmane Sonko su toogee ci pouvoir bi mais est-ce que ñun war nañu taxaw di seetaan président Ousmane Sonko ñu ne tey dañ koy jàpp noot ko tëj ko parce que dafa sacrifier addunaam ne day xeexal Sénégal donc kon jug jot na conscientiser jot na résistance dafa jot lii c'est une révolution c'est pas de la politique amuñu loolu devoir la si ñun bàkkaar la ci doomu Sénégal bu ne nga ne da ngay toog nga seetaan Macky Sall mu jàpp Ousmane Sonko jàpp ko tëj ko noot ko tëj ko parce que day représenté parce que li ñu daloon si Mamadou Dia ñun suñu génération waruñoo dal li ñu daloon si kilifa yu bari yoo xam jot nañ xeex Sénégal mujjul fenn après ba léegi xoolal Sénégal fan la toll ak nan la mel Mamadou Dia